ci chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina waa kër Serigne Xaasim Mbacké ñu leen siyaar bu baax leen nuyu di leen wax ñu ngi am ak cant bu baax a baax bu ñuy amal ci Serigne bi Serigne Abdou Baaxe Mbacké xalifa Serigne Xaasim Mbacké bu ñëwoon fii tey seet si liggéey bi nga xam ne moom lañu fas yéene liggéey fii ci kër gi muy mbaar mi ñu leen doon wax fan yii yëpp ci ay publicité bu ñëwoon fi seet si ko doon ci soññaat moom nag dafa nekk ci ay liggéey yu bëree bëri bii daa bokk ci liggéey yi nga xam ne ay liggéeyam muy loo xam ne lu am solo la ci kër gi ndax dañoo xam ne nawet bi egsi na te baas yi nga xam ne moom la ñuy baas ci biir kër gi bu ngelaw yi muy ngelaw ci setu mbar bi lu ci bëree bëri léeg-léeg mën nay naaw weñ ñi tamit mën nay dal ci kenn ba gaañu wala bokk nit ñi duñu am fuñ nekk ba tax na mbokk talibé yi jot ci ndigalam ngir taxawal fi mbaar moo xam ne bu loolu amatee ku nekk da nga mën a ronu mbaar mi man caa def la nga bëgg a def ci màggal gi ba mu sotti te doo am benn jafe-jafe sëriñ bi ñëwoon nag ngir soññ ñu ci liggéey bi ak ñaanal ñu ci ndax fas yéene nañ koo tàmbali nañ sax peinture yi nga xam ne moom mooy weñ yi ak suuri yi ñu ci war a def léegi jamono yi ñu jëm rek ay fan yu néew suba wala ginnaaw suba incha allah danañ taxawal bant yi danañ taxawal weñ yi ngir samp ko bu ko defee mu des seng yi war a ñëw liggéey bi nag des na am na lu ci amagul loo xam ne nii mi ngi tàmbalee avancé bu baax a baax waaye nag des na lu bëree bëri ñu ngi leen di ñaan ngeen gën cee yëngu bu baax a baax ngeen gën cee defal suñu borom gën cee defal Serigne Touba defal ci Serigne Xaasim Mbacké ñu ngi ñaanal sëñ bi nag mu yàgg fi lool di leen fàttali nag ne sëñ bi moom dafa nekk ci ay liggéey yu bëree bëri liggéey bi daa bokk ci lenn ci liggéey rek mën nañ ne ci gën a rëy la mën nañ ci gën a tuuti la waaye lépp ci ay liggéeyam la bokk moo taxoon mu ñëw dañu ci soññ dañ ci ñaanal ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi yàgg am njariñ lool mu yàgg dimbale mbokki taalibe yi comme li nga xam ne noonu lañ ko xamee di ko digg fépp fuñ dem ndax mooy suñu sakk te mooy suñu yërmaane mooy suñu lépp yal na suñu borom defal ñu tawfeex ba liñ ci bëgg ñu leen am ko am ci gërëmu sëñ bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu